dalena ak jamm ci tas info abonnel ngir dara bañu di la bo di ñaar fukk fan ak ñett ci mois de juin 2023 12h52 min ci Dakarou lu aju ci mbirum procès bu Karim Wade ci walum yoon ñu ne dañ koy délé ci wat muy top gi ko doon top ci ne dafa njuj njaaj alalu askan wepp ñu bokk ko lool nak wax nañu ne ñi nga xamne seen xam xam macc na ci walum yoon neenañ du yomb de bu sukkandiko ci les échos ndax neena mbir mi pour ñu delluwaat defaat procès bu Karim Wade ci créé yi maanaam cour de répression pour l'enrichissement illicite xibaar bi nee na loolu munuta yomb ndax faw ñu teg benn proposition de loi foofu la ci assemblée nationale bu ñu paree ci biir loolu tamit njiitu réew mi daal di promulguer def benn décret ñu doogu nag sëgg càmbar ci mbir moom la te loolu sax nag wax nañ ne lu mu néew bul ko doon def dana passé élection présidentielle du 2024 kon daanaka daal mbirum Karim Wade pour ñu delluwaat ci projet bi donte ne nag dana am éligibilité mën a bokk ci jongante yi waaye nag demaat ci ab procès am mënatul yomb pour dajalewaat témoins yi ak avocat yi lépp moom nag wax nañ ne diggante moom ak Karim ak kii di Khalifa Sall parce que Khalifa Sall moom wax na ne moom li ñu ko doon toppee mooy détourner 15 d' avance bu mairie bu Dakarou ci ay jamono ba jotoon ko ci tëj kaso moom nag ci négociation yi moom li mu bëggoon mooy fexe ba bokk xanaa ñu jéggal ko loolu Karim Wade nag moom ba tey rek dafa wax ne bëggul kenn amnistié ko dafa bëgg ñu yóbbu ko ci yoon ba setal ko wecc loolu moo waral ñoom ñaar seen i mbir xaw a différence ñu ne nag kii di Khalifa Sall donte ne moom xëy na li bëggoon dana ko am kuy mën a ñaaw ci xare bi la ndax nag kun jàpp ne dafa waroo ñaan ku la jéggal Karim Wade nag moyen de dégât la parce que moom non seulement même bu ñu jàppee ne def na xëy na preuve yi bëggoon ci moom yëpp amunu ko waaye ñaar bi moom nee na bëggul kenn baal ko li mu bëgg mooy ñu setal ko moo tax ñu jàpp ne moom moo xaw a gën a set ci mbir mi par rapport kii di Khalifa Sall ngir wér top FPC.